jërë ngeen jëf mbokki BF Info nuyu nañ leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi nuyu sunu mbokki internet yëpp di leen wax jërë ngeen jëf ci seetaan gi ngeen ñi seetaan partagé gi aimé yi commentaire yi lépp jërëjëf ñu ngi nuyu aussi waa groupe WhatsApp BF Info ci njiit yi bokk ci ku ñuy wax Ahmadou Bamba Dieng xam naa ku bëgg a intégré ci groupe bi rek incha allah numéro bii nii di daw ci bas écran bi ci ngeen koy contacter moom bu ngeen ko contacter Ahmadou Bamba dina leen ajouté ci groupe bi muy groupe WhatsApp boo xam ne nii dañ fay waxtaan di fa jox ay information di fa waxtaan di fa pencoo comme niñ ko baaxoo defee ñun sénégalais yi te jàmm rek tax ñoo jug ak luy développer réew mi tey nag waxtaan bi dafay concerner prison yi maa ngi tàllal loxo état bi nañuy waxaat ci prison yi parce que prison bu mel ni prison Rebeuss foo xam ni presque 800 000 personnes moo fa war a nekk ñu def fa presque plus de 14 000 personnes loolu ëpp na c'est trop te kaso yaakaar naa ni ki ñu fay dugal dañ ko fay dugal pour yar ko pour bu ëllëgee bu génnee la mu defoon moom mu bañ ko defaat mais yaakaar naa ni nit wërta dugg kaso di fa yàqoo te kaso yi léegi gis nañu ni bëri nit gu mu bëri nit tax na nit dafay dugg sax yàqoo fa man yaa ngons ku ma benn xale bu ma interpellé jamono yi la passé wax ma affaire bu daw yaram boo xam ne ni bi ma ko waxee daf ma touché te ci prison la ko dalee ndax dafa amoon problème ñu yóbbu ko prison mais fa la jëlee affaire homosexuel ba léegi mënatu ko bàyyi te pourtant il est marié am na jabar am na ay doom mais nee na léegi day toog sax ba yàgg mu mel ni dañ ko ni tant que sëyoo ak góor doo nekk si jàmm et pourtant avant mu fay dem loolu daaw ko def dund ko woon nee na daf ko naqari bu ko defee ba pare mën na toog 2 jours di ko jooy mais bu ko dikkalee tant que demul wut koo xam ni xëy na moom ñoo bëgg boobu mu def ko mais du nekk ci jàmm te pourtant prison la ko dalee kon ngalla état Sénégal nañu wax ci loolu xale bi ma interpellé di ma wut ni ma dama bëgg ku ma ci ñaanal defal ma ay ñaan ngir yàlla dëddale ma ak lii ndax maa ngi koy def te neexuma te bu ma sañoon du ma ko def ndax daawuma ko def dund naa ba am presque une vingtaine d'années ou trentaine d'années musul nekk sama xel mais prison la ma dale te li ma dale prison mooy falaa yàqoo ba mel nii te effectivement dafay neex a gëm ndax dañuy wax naan prison tegale moo fa am boo demee Rebeuss gii na fa nekk ñëpp génn lu garaaw lañ lay wax bu tëdd jotee boo yeexee ñëw sa place dañ koy tëdd yow da ngay taxaw ba bët set wala ngay taxaw di xaar ku jóg nga tëdd place am wala yéen ñi tëdd da ngeen di roofaloo seeni tànk day roofaloo mais loolu lu nekk mën na fa am seytaane mën na def ci xelu ña tëdd ñi def naka sudul noonu homosexuel mën na juddoo ci prison nit ba ñuy wax prison dañ fa wax dañ ko wut pour yar nit bu defee erreur ñu yóbbu ko prison yar ko bu ëllëgee dootul def erreur boobu et puis ñun am nañu ay espace ñaata espace la ñu am fii nañu tabax yeneen prison te lii nekk 100 mètres ñu wàññi ko amul kenn kuy dugg 100 mètres man mbooleem détenu yi ma dégg ancien détenu yi ma dégg ñu dugg 100 mètres ku ci génn li ngay njëkk a wax bala ngay wax sa problème sax yow mooy 100 mètres na mu mel jaaduwul pourtant nag état bii fi nekk nii muy sunu président bii fi nekk nii ak gouvernement bi ñenn ci ñoom ku mel ni premier ministre président de la République ak sunu président assemblée nationale El Malick ñoom war nañu taxaw ci loolu xam nga lu tax ñoom dund nañ ko ñoom gis nañu kaso ba na mu mel gis nañu ni actuellement 100 mètres lu doy waar moo fa am parce que dem nañ fa kon ñu ngi leen ciy xaar ngeen taxaw ci ak nu ngeen ci mën a taxawee yokk kaso yi te avant ñuy dem kaso nañuy gaaw di juger nit ñi nañu gaaw juger doomu aadama yi nit boo ko téyee bu defee infraction da nga ko war a juger mu xam fan la féete bu dee da nga koy tëj nga tëj ko penam jeex mu dem bu fekkee deful erreur nga libéré ko mu dem mais da ngay gis koo xam ne nii dañ koy accuser mu ñëw ñu defeere ko mën na tëdd ci kaso bi un an mën na ko tëdd xëy ñu juger ko ni ko defoo dara demal nga ñibbi léegi un an yooyu yëpp après moom mu perte ko ci dundam mais sëñ bi seet leen loolu dafa daw yaram loolu kenn xamul lan la tëj nit pendant un an nga téye ko deram yàqu na njabootam tas na amaana sax léeg-léeg jabaram dem bàyyi ko situation liggéeyam yàqu léppam yàqu te mën na am tuuma moo ko fa yóbbu nga téye ko fa un an après nga juger ko ni ko demal defoo dara mais loolu dafa jar xoolaat état Sénégal ñu ngi leen di tàllal loxo loolu ñu xool ko
bala ñuy bu nu tëjee nit bu nu jàppee ni defeere ko lu mu yàgg dafa def 15 jours ñu woo ko jugé ko bu dee moo def ñu dóor ko penam ñu xam ni moom moo def bu dee deful ñu libéré ko mu dem mais tëj nit pendant 1 an après nga libéré ko ni ko yow defoo dara loolu c'est grave ça loolu réew mu am démocratie wuru ko sax nangu. et beneen bi ci des mooy prisonniers yi xoolal li ñu leen di dundale par année kaso boo dem fii ci Sénégal moo xam région yëpp kaso bu ci nekk la fa prisonniers yi dundee ëpp na 1 million par jour 1 million par jour weer bi ñaata la at mi ñaata la te pourtant loolu ci l'argent contribuable lay génne ci xaalisu état lay génne. mënoon nañu teg benn système boo xam ne nii prisonniers yi ñoom dinañ dundal seen bopp ba pare di contribuer ci xaalisu réew mi ba pare di liggéey loo xam ne dañ leen koy dencal mu fay seen bopp ba bu ëllëgee bu nu génnee ku fa def 2 ans supposons ku def ci kaso bi 2 ans boo génnee minimum di nga génnaale benn 1 million boo xam ne yaa ko moomal sa bopp bu fekkee sàcc 100 000 francs moo la fa yóbbu woon am nga 1 million boo génnee nga def sa départ. prisonniers yi nañ leen wutal liggéey yenn liggéey yu bëri yu am ci dëkk bi mën nañ ko jox prisonniers yi ñu koy liggéey nañu dem dagg àll bii ñun am nañu ay forêt yu mat yu doy sëkk am nañu ay espace am nañu ay fleuve am nañu géej am nañu ay dex am nañu ay déeg nañu dem dagg àll bi prisonniers yi bay ku ci mën a bay nga bay ku ci am beneen métier boo xam ne état mën na la ko liggéeyloo chaque mois boo ci doon am par exemple chaque mois mën nga gagner 150 000 ñu def ko 3 parties 50 000 yi day dem ci kaso bi sa dund 50 000 yi dugg ci keesu état mais 50 000 yi ñu dencal la ko boo génnee ñu jox la ko pourquoi pas réew yi développé yëpp Chine boo xoolee tey actuellement mu raw si àdduna bi seen prisonniers yi bokk nañ li tax mu développé Chine yenn crimes yi rek yenn criminels yi rek lañ fay tëj yenn kii yi mais def nga peine def nga crime maanaam def nga fait boo xam dañ la war a tëj boo tëddee quelques mois dañ lay wutal liggéey boo mënta liggéey biir Chine seen entrepreneur yi nekk biir Chine tey gagné ay marché ci àdduna bi fu mel ni Sénégal feneen mais dañ leen di booleeg prisonniers yi ñëw di liggéey ñuy liggéey di verser état bi di liggéey di verser seen compte bu sa peine jeexee nga dem ñibbi boo ñibbee commencé am sa liggéey te pourtant Sénégal mën na ko yéen a ngi gis chinois yu bëri fii mus naa dégg Ousmane Sonko wax ko président Ousmane Sonko mus naa dégg mu wax ko chinois yu bëri fii ngay gis nii ñuy liggéey suñu tali yeeg suñu autorité yeeg train yi bii ñuy liggéey ak yenn yu bëri ñuy liggéey fii mais ay prisonniers lañu te pourtant état Chine daf ciy gagné xaalis bu bari lan moo tax ñun mënuñu def loolu benn dinañ la yar boo fa génnee di nga am xaalis di nga yaru di nga xam sa bopp tey encombrement du am wax dëgg yàlla état war na taxaw prisonniers yi sa yaram day daw barki démb maa ngi seetaan benn booy tiktokeur Cheikh Abdou nugum la tudd yaakaar naa ni muy expliquer bi mu duggee foofu génn yàggu fa de mais temps bu ndaw ba mu fa def rek li mu fa dund te bari nañu loolu état daf si war a taxaw te état bii nag ñoo ci war a gën a taxaw ndax li tax mooy xëy na état yi fi doon jaar ñoom xamuñu ci prison lu bari ndax dunduñu ko mën naa ne président bu fi mus a jaar mel ni Abdoulaye Wade moo fa mus a dugg kaso Macky Sall duggul kaso Abdou Diouf duggul kaso Senghor duggul kaso mais ñii yor réew mi tey actuellement président Diomaye presque def na ci kaso bi 11 mois président El Malick yàgg na ci kaso bi président Ousmane Sonko yàgg na ci kaso bi kon ñooñu xam nañu kaso seen ay militants xam nañu kaso kon ñoom li leen war a njëkk a def li ñu war a njëkk a def mooy taxaw fexe ba injustice jóge ci réew mi beneen bi ci des mooy tribunal la ñuy àtte nit ñi ñaareel bi mooy ku nu defeeree yóbbu la buñ la yóbboo ñu xam fee bi la fa yóbbu ñu juger la te teg ko ci yoon bu fekkee juge yi dafa doyul ba mënuñoo àtte nit ñi mais université de Dakar bi ñaata professeur ñoo fa nekk yoo xam ne nii ay professeur de droit lañu nañ leen jëli wut ay tribunal yu doy waxuma la sax département bu nekk mais commune bu nekk daa war a am tribunalu boppam tribunal communal dafa war a am commune bu nekk dafa war a am tribunalu boppam am na yenn fee yoo xam ne jarul yóbbu tribunal bu mag ba jaru ko commune bu nekk dafa war a am tribunalu boppam liñ lay jëlee di la déférer yóbbu la 100 mètres nga tëdd fa benn 1 mois 2 mois 3 mois ñu door laa génne juge la yóbbuwaat la mais juge yi nekk ci tribunal bi mën na am doyuñu nañu créer ay tribunal yu bees ba pare nit bu defee benn fait da nga koy juger ni ko yaa def lii infraction bii nga def peine bii la ñuy teg sa kaw ba pare créer àll bi ñu xotti ko ay hectares ngi fi boo demee àllu Jolof côté Doli ay hectares nga fa àllu Kaañ bi ay hectares la
mën nañ ko xotti jox ko prisonniers ñu koy bay mën nañu bay ceeb mën nañu bay dugub mën nañu bay gerte mën nañu bay ñebbe liy dundal Sénégal sunu 14000 prisonniers yi mën nañ ko bay liy dundal Sénégal su boobaa dootuñ jéggaani dara te bu boobaa ñoom dañ ciy gañe ndax da ngay liggéey ñu lay fay wax naa la ko sànq exemple bu fekkee ni yow li ngay liggéey yaa ngi produire 150000 par mois dañ koy xaaj ñetti parti 50000 yi sa dund la yow yaa koy dunde ndax yaay liggéey lu la dundal yow état bi du la dundal ndax yaa def erreur bu tax nga dem fa kon yaay liggéey lu la dundal 50000 bi ñu dugal ko ci keesu état bi l'argent contribuable 50000 yi ñu dencal la ko boo génnee au minimum dina mat benn 500000 wala benn 1 million mais ñu jox la ko nga dem wut départ dem liggéey suñ ko defoon léegi prison yi vide dootoo fa gis ko fa taxawaalu mais imaginez ñu jàpp nit téye nit li gën a graaw mooy téye nit ci sàccu ginaar dafa sàcc portable dafa sàcc benn ginaar dafa sàcc benn moto ñu jël la téye la ci kaso bi presque 18 mois nga gis koo xam dafa wommi ay milliards la wommi xaalisu réew mi la lekk ay milliards buñ ko yóbboo kaso dañ ko wutal chambre am spécial yóbbu fa ventilo yóbbu ko chambre boo xam dafa luxe day mel ni këram la nekk léeg-léeg sax mu deedeelu ni damaa feebar ñu yóbbu pavillon spécial te bu doon prisonnier bi nga xam ne xëy na moom portable buy jar 50000 la sàcc ñu attan koo tëj 2 ans mais xanaa citoyen du citoyen xanaa l'homme du l'homme kee sax lañ waroon a gën a teg sanction yu metti parce que ki sàcc portable moom benn nit la tooñ portable diw la sàcc kooku yóbbu ko ci yoon nañ ko teg sanction bi mu yellool mais kii sàcc ay milliards moom réew mépp la tooñ république bi yëpp la tooñ kooku kenn waru ko jox privilège naam nag waruñu ko yóbbu ci criminels yi mais kenn waru ko jox benn privilège bi kaso yi dafa jar xoolaat te nag attekat yi na ngeen bàyyi xel bu baax a baax li ngeen di atte man nag du ma juge damay alerter rek en tant que citoyen buy wax mais na ngeen bàyyi xel li ngeen di atte fii lu fi waay atte di nga ko attewaat billahi lazi lu waay atte ci àdduna di nga ko attewaat te dund yàggul dund lu gàtt la sëñ Abdoulaye daana wax naan àdduna yàggul te àdduna li muy yàggadi dunduk doomu aadama moo ko gën a yàggadi te dund doomu aadama li muy yàggadi mën a dig doomu aadama moo ko gën a yàggadi kon yow mii di ab juge ñu indil la nit ni la dafa def infraction bii na nga seet sa diggante ak yàlla ba boo koy atte na nga doxale yàlla sa diggante ak moom bul ko atte en tant que rancunier bul ko atte en tant que dañ laa neexal bul ko atte en tant que dafa far fii nga far fële déedéet médecin moog juge ñoo war a yem dañoo war a doxal ngir jëmmi yàlla réew mi kaso yi bu lay ku fa dugg bu génnee di la wax lam fay daj da ngay dem ba sax yow da nga naan lii munta nekk c'est pas possible duñu ay xar ay nit lañu duñu ay mala kaso ban koy créer pour yar nit ki moo taxoon ñu créer ko dañ ko créer pour nit ki bu defee erreur ñu yóbbu ko fa yar ko bu ëllëgee erreur boobu dootu ko def waaye nit def erreur nga yóbbu ko kaso mu gën faa yàqoo mais loolu war nañ ko moytu état yëpp war nañ ko moytu te Sénégal da ngay gis ku dugg kaso war faa baaxe mais day génn bone fa naam am na ñu am sens dugg kaso génn normal ndax ñëpp yamuñu léeg-léeg nga gis ku dugg kaso génn ni la man ci kaso bi laa jàngee alxuraan léeg-léeg nga gis ku dugg kaso génn ni la man kaso bee tax ma xam àdduna waaye ñëpp yamuñu kooku am na sens boobu mais mën naa ne presque à 70% ñi ñuy dugal kaso bu nu génnee dañuy gën a yàqu da nga fay jëlee feebar boo xam ni sax dalay topp sa ngir gi dund te état loolu rôle am la moom moo ko war a dox moom moo war a taxawu sénégalais yi moom moo war a taxawu détenu politique yi moom moo war a taxawu kaso yi ba kaso bu ci nekk 7-8 mais benn chambre nga dugal fa presque une 50aine de personnes benn chambre une 50aine de personnes ci benn néeg bu ñuy tëdd di roofaloo nii kii say tànk féete nii kii sa bopp féete nii yow mi leen atte nga dem tëdd sa kër yow mi leen jugé ñooñu noonu bu ñu dee 50 personnes am na ci 15 personnes yoo xam ne nii wallahi azim jarul woon nga leen fay yóbbu te yóbbu nga leen fa gàddu seen àq boole leen ak ñooñu amaana sax mu yàqoo fa moom nga yaakaar ni dina la jig non du la jig kooku mënul nekk
mënoo jël fitna teg ko teg ko doomu aadama fitna nga jël ko teg ko doomu aadama mu koy dund mën na dem sax ba yàq dundam mën na dem ba yàq addunaam yow nga dem sa kër tëdd sa clim say doom wër la ngay dund lu la neex sa oto clim tout clim moom nga bàyyi ko fee te wóor na ne sa digganteeg yàlla boo ko jaaroon ci yoon rek moom du dem fee wala bu fa demee ñaari fan la fa am ñetti fan nga libéré ko mu dem après nga yaakaar ni yow loolu da lay jig non kooku mën nga ci am benn donkaas yi gi nag pour benn quelque temps bu ndaw li sëñ Abdoulaye waxoon rek adduna dafa yàggadi doomu aadama yàggadi te ñaar ñii li ñuy yàggadi télé manadi moo gën a yàggadi bu ngeen dee àtte lillahi wa rasulihi dee leen xool bu baax li ngeen di àtte man nag en tant que citoyen maa ngi tàllal loxo sunu président Diomaye Faye et notre premier ministre président Ousmane Sonko ak sunu président El Malick Ndiaye ñooñu ñooy institution yi gën a kawe ci réew mi maa ngi leen di tàllal loxo nañu bàyyi xel bu baax prison yi tabaxaat yeneen prison xotti àll bii yóbbu fa prisonniers yi ñuy bay ñu leen di corriger biir prison yi ñu wut fa ay école wut fa ay médecins yu doy ku ci bopp metti ñu faj la parce que du ñu ay mala ay nit la ñu njuumte munta ñàkk ci doomu aadama bari na ñu dem ci prison bi juuma leen fa yóbbu mais leneen yóbbuwu leen fa juum moo leen fa yóbbu juum nit nag bu juumee da nga koy jubbanti mais jubbanti bi nag ça ne veut pas dire que da nga koy jubbanti rek tax na yow na nga ko na la neex nga koy defee déedéet da nga koy defee ni mu nekkee yoon da nga koy corriger mais nit def infraction bu ndaw nga jël yóbbu kaso fàtte ko fa gis nañ ko ci booy bi génn fan yi fàtte ñuy fuy fàllu faal booy fàllu faal ñu jiiñ ko viol 5 ans la def ci kaso bi attewaat nañ ko fan yi ni ko defoo dara mais 5 ans li nga ci mën a réaliser bari na boo ci takkee jabar mën nga ci am ñaari doom macha allah 5 ans boo ci doon liggéey denc chaque jour téeméer rek nga ko ciy denc chaque jour téeméer ci pendant 5 ans loolu fond la pour nga liggéey 5 ans boo ko génnee say at daanaka da ngay commencé jël âge te am na ñu ni tëj 5 ans jugé waat leen ni leen génn leen defu leen dara erreur nag mënut a ñàkk kuy atte dina juum mënut a ñàkk yàlla rek moo dul juum waaye xoolaat leen bu baax a baax li ngeen di def te gouvernement bi na jël ay mesures ci prison yii dimbali prisonniers yi sonn nañu kaso bi metti na de te wallaahi azim yow président Diomaye yow président Ousmane Sonko yow président El Malick xam ngeen ni kaso bi metti na yéen xam ngeen ko kenn du leen ko nettali parce que xamal ngeen ko seen bopp comme que xam ngeen ko nag te yéen a yor réew mi léegi te yor décision yi décentraliser leen affaires yi tabax leen yeneen prison 100 mètres gii biñ koy tabax kaso taxul woon 800 000 personnes la war a jël ñu def fa presque plus de 14 mais kooku daanaka population dëkk la maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di leen wax ni leen sunu xalaat lañ doon wax ndax li ma koy wax dafa bari du ma toog 2 jours te nit yónnee ma message wax ma ni ma bàcc prison yi metti na moo xam ku fa dugg la moo xam ku dem di visite nit gis nit ñi nañ fa dunde te dama ci am cas boo xam benn xale nee na ma moom ngóor jigéen gii muy dund homosexuel bii muy dund nii ba dem na ba man def mel ni virus ci moom ba bu ko deful day mel ni ku feebar ci kaso bi la ko toppee te la ko fa yóbbee dañoo sàcc ay scooter jaay ko rek mu jënd ko ci erreur kooku waroo koo tëj ay 2 ans ba mu fay jëlee yenn musiba yi maa ngi tàllal loxo état bi sunu état ndax ku am kilifa kenn du ko sant da nga koy ñaan kilifa doo ko sant da nga koy ñaan doo ko exister da nga koy ñaan da nga koy demander kilifa kenn du ko exister da nga koy demander kon maa ngi ñaan sunu président de la république moom mi sañ a def sañ a dindi yàlla teg dogal bi ci loxoom na bàyyi prisonniers yi xel defaraat kaso yi sunu àll bii mën nañ ko xotti prisonniers yi dem fa di bay di dundal seen bopp di def ci keesu nguur gi denc seen compte bu nu génnee am ci luñ jàpp loolu buñ ko defee incha allah bientôt 10 ans kaso bi dootul am benn nit maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jégalu di nuyu nag ñi doon suivre ñëpp di jégalu bu ci njuumte amee dañ doon waxee sunu yéene et puis dañ doon waxee aussi bari na ci dëkk bi lu ñuy kaas loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu BF Info